vraiment dans le sentiment d'abandon, au sentiment d'abandon. Donc parce que suma ne ñu ngi sant yalla ci njal bëngi tamit fofu la nga ñëw constat bi parce que wax ji mu gudd mu gatt moy sama mbokk immigré contanuñu du tout su doon dañoo contane dinaa dañoo contane mais contanuñu du tout ndaxte nag ku def juróom benn fukki dëkk waxtaan ak jëwruñu daayira waxtaan ak jëwruñu association bi wàcc ca marché ba boo defu nag dugg nga ci benn kër dugg nga ci benn restaurant xam nga ni kooku soo ko multiplier rek def 5 par 6 rek jox na la 300 lieux yoo xam ni ak 300 jataay yoo xam ni waxtaan nga ca ay doomu aadama kon loolu lépp loo fa synthétiser génn ko fa rek mooy réalité bi émigré yëpp mënuñoo ànd ni kontaanuñu li nga xam ni kontaan nañ ci par rapport ak li nga xam ni mooy dox ni mooy audit yi nga xam ni ñu ngi koy def saytu xam fan la xaalis bi jaar kooku émigré yi ñoom ñëpp kontaan nañ ci te ñenn ñu ngi am xel ñaar naan ndax dina dem ba yegg ndaxte seen bëgg-bëgg mooy mu dem ba jeex mooy mu dem ba jeex liñ ci ragal mooy gouvernement bi xëy na def ci ay effort ba fàttali ci des fàtte mbay wala fàtte leneen wante yaakaar naa loolu gouvernement bi réerewu ko mbir yaakaar naa ni communication bi la muy suñu mbokk médias yi ñoo xëy na ñoo jàppaloo gouvernement bi ci côté boobu ndaxte bu dee dañuy wax bis bu nekk audit audit yi dañuy yaakaar ni gouvernement bi liggéeyul mais man réerewu ma mbir que ni gouvernement bi mi ngi liggéey ci yeneen i fànn mais loolu moom vraiment kontaan nañ ci te man mi personnellement dama cee kontaan te xëy na ñi ñuy audité sax nañu sant yàlla ba mu nekkee président Macky Sall ndax xëy na am na ñeneen ñoo xam ne bu doon ñoo nekk ñi ngi ci kaso bi président Macky Sall gars yi ci bari buñ ñëwul ñëpp dem nañ ci kaso bi ba pare.